Diakhar Faye sa jàngat ci sortie Thierno Bocoum bi. c'est des mots de trop ba pare moom bu amee kuy affaiblir président de la république moom la ci ay kàddu yu mu yëkkati ci noonu mu ko waxee man nag bëgguma attardé wu trop ci sëñ Thierno parce que ku may topp la naam mais jàpp naa ne jaru ko quoi xaj na am naa ci yeneen yu. amul sens parce que lim na deal non amul sens non deal amul parce que ci kaw au sommet de l'état. non nan la mën a tuddee deal ñun askan wi bu fekkee ne li ñu fal comme tout comme président Diomaye ñun Sonko lañ bëggoon a fal. ay circonstances yu ñu teg injustice bu ñu teg looloo tax gis nga bu ñuy tegaate injustice dafa am lu Baye Abou Camara wax ca théâtre Gelawaar ba. bopp ceddo bi. muy wax suñu mbokk chrétiens yi ginnaaw bu mu jógee moom di jullit di imam askan wi naroon na tasaaroo mu def vrai rôle imam jël responsabilité mu def la mu war a def bi mu jaree sulli ji mu sulli ji néew bi ñëw jox leen biñ noppee suñu mbokki chrétiens yi di sant ak a gërëm parce que tamit foofu sax laay waxaale ne nit ñi nañu xam ne suñu mbaax gi ñu nekkee ñun askan wi fi la ko l'islam fekk fi la ko christianisme fekk dañ ko yokk nag mais am na loo xam ne dafa nekk ci ñun moo tax fa ñuy dóorantee ko tojante ci fu ci nekk la fa nekk loolu ba léegi maanaam yàllaa ngi ci dimbali wala bu dee amit ñu ngi koy régler tel que nañ daan régler suñuy saafara bi mu ko defee ba noppi bi ko mbokk ma dee sant abbé bi wala chrétien bi mu ne ko boo séenee tan muy yàpp sa bopp morom dawal dàq xam ne sa bopp saw yàpp lay yàpp loolu dafa am lu mu am solo lu mu am mooy ci àdduna da ngay jël sa responsabilité bul xool ne rek man bu may wut bu ma ñaan ne su Abdou Khadir absenté ci lay am wala bu faatoo wala bu amee jàngoro wala nangam may def di jóg di ko sunguf wala di ko nangam pour mu am gàllankoor mën naa ñaan yàlla yàllaay maye yàlla mooy xool moom ci boppam ginnaaw moo ñu moom nu muy def ba may ma mais du ma toog naan non Ousmane Sonko mi ma gis mu naan régime ak waa ji su dalee may nekk sax am ci ñoo xam ne sax dañuy màtt di ëff am na sax ku ma ci dégg mu naan boo gisee sa tuba yu noonu ci sa nàngam xam nga ñëw ne diw laay jàppale ba noppi ñu dégg François Hélène Guèye bi seen xuloo tojee moo Gabriel Kane mu naan ko ba ma wooyee Bougane ana tuba yu moromam ak nàngam ak pour ma wax rek exemple bi maanaam loola suñ bañoon président Diomaye tey ñëw wala fii ñu nekk tey ñu fay nekk ñoo xam ci liñ ñàkk d'accord man bokkuma ak ñoom xalaat waaye seen tekkaaral war a agir jàkkaarloog Macky ciy tappale di ko ci baax. imam mi wax sànq bi may yëkkati ay dossier mu wax ne non man ngay yëkkati say dossier non dañu fi gis François Makabu bu ñu garder à vie ku ko wax man dégguma tubaab lool mooy yow moomatoo ci sa bopp dara ñi la fi téye ñoo nekk ci yow ceinture sax dañ koy tekk ci yow procureur Amadou Diouf ma koy tudd mu man ne def déclaration wala conférence de presse wala point ne maanaam gis nañ vidéo 13 minutes bu muy dóor boppam ci miir bi loolu waral mu faatu muy lu ma gëmut xaw ma dëgg la wala du dëgg waaye man gëwuma ko man ba léegi wanuñu ko ku jóg pour loolu non man gis naa koo xam ne moom François Manka bu ñoo bokkoon même cellule ci mbëkk boobu nee na benn yoon la mbëkk ñu téye ko mais mbëkk boobu mbëkk reyu ko ci man maa ko jël entretien loolu la wax waaw moom nag 13 minutes la wax muy mbëkk boobu pendant 13 minutes loolu la ñu waxoon 13 minutes ñun xam nañ lan mooy 13 minutes gis nañ fi ñaar ñu jékki-jékki nga xam ne ci ndox la ñu juddu am tàggat goo xam ne war na leen a mën a fegal yenn yi même boo leen sànni woon ci yenn situation yi ñu génn ci ñu jékki-jékki ne leen coppet wala ñu jékki-jékki ñu ne mër ba ñu jékki-jékki tegal ñu benn néew ne lii la ba léegi gisuñ ko ay nit taxaw ne mbaadu dañoo rey sama mag ja ñu jàpp dugal ci kaso bi nit taxaw ne ñooñu dañ leen a rey ne ci dossier sàngam ak sàngam neewuñ leen ndong sax sànq imam mi ngi wax bi ngay wax mu ne du nguur gi fi génn rek man nag damaa bëggoon mu wax ma est-ce que nguur gi fi nekk dafa am lu mu defagum ci injustice wala dara parce que kàddu yooyu di jàll ñeneen ñi seetaan pas man xam naa mais man na maa xam boog sax laay wax est-ce que dugul dafa bëgg a prévenir ci li war a xew waaw de du fi nekk xam nga kii bu fekkee ñoom participer nañ ci wala def nañ lu jubut na ko wax fii te jàpp naa ne bu ko gisee dana ko wax kon tey comme defaguñ ko fi te man gis naa lu baree bari xam na boo déggee wax ñu dem saa yu jël président Diomaye même sax li mu wax ci conseil supérieur à la magistrature mu ne moom ànd naa ak moom ci foofu léegi nag mu des ci ñoom liñ doon wax naan dañ cee war a génn wala nanga xam nga yonent yàlla Mamadou mi nga xam ne moom lañu sallallahu alayhi wa sallam waaj na ba war a dem Màkka ñu war a aji ak
pacte boobu ñu signé nga xam ne fa la amee am ci ñoo xam ne bi ñu yegsee dafa gàntal am ci jullit yu bëree bëri ñoo xam ne ñi ngi taxaw jëfewuñu ndigal li mu leen wax ba benn soxna ci niñ ko indee ci mboor moo ne ko ñi yow rek lañ bëgg bis boo summee sa kiiwu armal danañ topp ci yow mu def ko ñu mujj topp ko pourtant yonent yàlla Mamadou bi mu ñëwee intention wala la mu waxoon mooy lii xam nga situation li bon ci àdduna la sëñ Cheikh Gaynde Fatma ma waxoon ñu ne ko loo wax def ko mu tudd boromam ne déedéet lu ma wax nar naa ko loo wax def ko yàlla rek ko man waaye lu ma wax nar naa ko kon tey même les magistrats suñu demoon tey bay wax kenn ku ci nekk di wax parce que ña nekkoon fële mën nañu ne 100% ci ñoom wala ñi ci exprimé wu dañu d'accord ñoom magistrats yi ci ne na président toog loolu nag dafa mérité waxtaan dafa mérité même respecté leen sax téewaat ko ubbi ko xool ko ba xam lu tax ñoom ñuy wax loolu parce que est-ce que li nit ñi di bañ ci yenn réew comme république des juges ni ñu koy wax ñun bi président Senghor te tasum xibaar maanaam caabal gi maanaam journaliste yi wala presse bi bi mu ko am na ay jamono da koo téye ci loxo mais biñ demee ba libéraliser ko gis nañ fa ay jàmbaari fàkk tëdd comme que Babacar Touré wala Sidi Lamine wala ñeneen mais gis nañu léegi ay homme d'affaires léegi ñëw jël média yooyu jël ko di ci def lu leen neex di ci leble di ci fay bor loolu moo ñu indi fii. moo tax loo ci gis. loolu moo indi tey situation bi Sénégal nekkee nii am na lu mu ci yàq est-ce que tey da nga ko mën a bàyyi noonu te li mu wax it imaam li mu wax it dëgg la parce que bu fekkee ne tey nit ki seexluwut alal ju ko lewut wala dara te président tey mën a yor alal ji jekk ci mën laa xoqatal ak yooyu mën naa jékki-jékki gàllankoor sax sa doom wala keneen luñ la xamal te day am na ci dëkk yu justice kii justice maanaam juge yi gën a libre ci di fa buura ko bummi mais saa yi ñu gisee benn buñ ko séqee les narcotrafiquants yi seen doom la ñuy jékki-jékki kidnappé wala seen nanga wala ñu bett leen ci fexe ba am seen yenn dossier def ko pression ci ñoom loolu it yooyu yëpp comme am na ci manees na koo xoolaat comme am na ñu yegg ba mbëkk miir bi dëppaat ñuy gis loolu fi ñu toll loo xam-xam ma demba gën laa xam boppam comme am na ci magistrat yi ñu ci ëpp ca ña fa teew ñoo ma ko wax ñu bëri tout comme président Diomaye ak man ak ñëpp man li ma jàpp mooy dafa war a génn mais président Diomaye tey bu fekkee ne fa mu war a génn ñooñu ñoo taxaw ne ko desal loolu dafa mérité comme ni ko imam waxe léegi nag loolu tey boo ko waxee ba pare nangul ko président Diomaye léegi naan ko non li ngeen waxoon rek populisme wala nangam ak yooyu xam nga nit ñi dañuy opposé dañu ñëw gis parce que kay bi mu yoree lenge yi di ko toroxale est-ce que Macky Sall bu fekkoon tey ni ñu gisoon Abdoulaye Wade akas néew muy traité comme juge yi ak yu demee noonu nga xam ne tey gis nañ fii bi mu waree fekk waa Sénat ni mu leen tase ñëpp gis nañ ko gis nañu ñu jékki-jékki bi ñu bëggee aj élection yi yóbbu na leen ci ñu taxaw tuumaal ñaari magistrat te ñaari doyut ñu xam ne yàqul korom bi waroon a am ñu dolliwaat ci kilifa gi muy Badio par Karim Wade gis nañ li am après dañuy yokk prérogative OFNAC jiital OFNAC Bassirou Gueye nga xam ne mënoon naa xëy rek su neexoon su leen Sonko toppoon sax laay wax si ñu aj élection yi la ngay xëy def mooy dañuy xëy jàpp nañ ñetti magistrat yépp changé jël conseil constitutionnel tudde ko cour constitutionnel nu mu ko mën a tudde ñu ne la élection yi aj nañ ko ba at mee di ñëw loo ciy man heureusement ba kañ ko seqal kooku def tout ba ne nañ respecté constitution bi jël ne joxoñ na Bassirou taxaw ne maay moom mooy man sénégalais yi voté ci lu demee noonu kii taxaw tey ñuy jóg ay nit di jóg di wax jàppoon ne gisloo nañ Ousmane Sonko boppam xas nañ ko lépp dal ci kawam foofu xeere ñu ne dem ba ci yàgg daal ne kii mooy maillon faible bi commencé jaar ci président Diomaye muy wax nag sans filtre wax leen lu leer ne leen koo xam ne da nga ko doon wute jox njiitu réew mu nekk premier ministre ban problème ngay am su ma génnee di dem di signé ji yeneen sama xel dafay dal parce que xam naa ne bàyyi naa fi ku ma mën a wuutu sama ginnaaw te loolu la ñu soxla fii ñi fi nekk ñëpp ñu baree man maa ngi daan yegg di dégg débat yi dañ daan wax naan premier ministre amatul benn pouvoir depuis du temps de Dia loo wax ñu ne la Mamadou Dia ba mu ciy toll nangam léegi ñoom benn waaye bëgg a ñëw doon Mamadou Dia mu doon sa problème te yow loolu nga daan lu ñu wax nga ne Mamadou Dia
man du ma jayis man bokk naa ci ñi nga xam ne man presque anti jala man noonu laa mel. parce que am na ci yu ma d'accordut ak yow d'accord naa ak moom yu bari mais yi ma d'accordut ak moom d'accorduma ak moom. léegi bu ñu gisee tey ñu bëgg ñoo andil tey benn premier ministre boo xam ne fort wala ñoom ñaar ñi ko seq wegante nañ amuñ problème ci yooyu. ñuy taxaw di ko xas naan waa li mu wax loolu bi mu waxee léegi dañoo yor président par procuration xeet yooyu wax yi xeebu yooyu fan la loolu génn gis nga benn président bu am gëdd bu nit ñi respecté boo xam ne nekkul gaynde biir Sénégal di génn di nekk am xar peut-être que biir Sénégal ñun la ko seqal démocratie nag daf fi am. d'accord parce que looloo tax lii yëpp di am. d'accord te la meilleure manière boo mën a toroxale sa adversaire pour ne pas dire sa noonu mooy fexe ba bañ koo niru. ñoom bu doon ñoom ni ñuy def. wala bu doon ñoom loolu la ñu jàpp problème bi mooy seex yi la ñu bëgg a jaxase te loolu yëfi saytaane la. d'accord aussi simple que ça. d'accord te yàlla ñu yàlla musal ci saytaane. d'accord imam mu am benn question boo xam ni gis nañu président nekkee ci à la tête du pays ba léegi waxu ci.